damaa dem ci yàlla ni ko yow yàlla yow kat danga maa booleeg mbooloo moo xam ni xaw ma nu mu toll maanaam bari nañ ñu yaakaar ma lool bëgg ma lool sopp ma lool te yëmale wuñ ma ak dara ma bëgg nga wax ma loo xam ni dama leen koy digal ñu di ko def ngir bu ëllëgee buñ dajeek man yaakaar jooju ñu amoon ci man du tas. nee na sëriñ nee na suñu borom dañuy tekk ba ma yaakaar ne bu doon koy fàtte fàtte na ma nee na ma dellu ko baamu ba yoon ñetteelu yàlla ne ma ahmadu ma ne ko mbàkke mu ne ma ñoom ñooñee de amul lu gën ci ñoom waxtaane sa jëmm ji nañ koy def. nee na moo tax sëñ Tuubaa daal ni fekke fu ñu may waxtaane jar na sol dalli weñ di ko dox ba dalli weñ yi xar li nga wax léegi laa lay dëggalal nee na jotaay bu ñu may waxtaane ku fa toog diirub la nga fay toog bokkutul sa dund bu doon montre buy dox dañ koy pause kon fekkee jotaay yi bu ñuy waxtaane sëñ Tuubaa dana tax a gudd fan. kon nag jotaay bi yàgg na waaye mënta ñàkk sëriñ bi ñoo ngi lay siyaar bu wér di la ndokkeel ci jëmm ju tedd joojee nga xam ni moom nga jógee barki démb nga xam ni li sëriñ bi wax léegi rek moom lay dëggal fa nga demoon waaye sa maam nga fa fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wuutewul ak sëriñ Touba ci genn saa nag loolu nag waxi sëriñ Touba ci waxi boppam la joo xam ni yii da ko wax ñiy dégg nit ñi dégg ko jii mu jëflante kook naar yi ñu gis ko bi ci njëkk mooy fii ci njaareem am na ci naar boo xam ni dañoo ñëw def délégation bi ñu ñëwee sëñ Touba yóbbu leen kër sëñ Balla Fally Dieng ñu nekk fa ab diir ba yàgg ñu ñëwaat ci sëñ bi booba gis nañ murid yi ni ñuy daanoo kenn ku nekk wutal sëñ Touba wutul ba ñenn ñi àgg ñu naan ko yaay rasulullah am ci naar bu ne ko waaw man damaa gis sa taalibe yii di la wax yaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam booba waxtu tisbaar la waaye sëriñ bi lu ne day bàyyi ba tontoom jot mu doog a tontu sëriñ bi tontu leen daa bàyyi ba julli tàkkusaan ba noppi dal di wooluwaat naar yi ba ñu ñëw mu daal di laltu mu wut ak laltu ni nañ ma ko lalal ci sama kanam sëñ bi toog jublu penk ñu lal laltu gi ci kanamam naar yi toog dal di jàkkaarloog sëñ bi mu woo mag ñi dal ni ana ci yéen ku mën a jàng xes dëgg gës bu na neex lool bu mu kawee nag bay tangal naar yi waaye bu mu suufee ba bañ koy bañ a dégg am ci mag ñi ku ne ko mën naa ko sëñ bi ni ko toogal nii ci saa wet te tàmbale kooko tàmbali di jàng gës bu waaye li gën a yéeme no sëriñ Touba melal rasulullahi bu ci àggee sëñ Touba day mel noonu fa sensé bu ne yonent bi daa weexoon ñu ngi sëñ Touba weex tàll fa sensé ba mu àggee ba ca wan fajjara maa un namir sëñ Touba yëkkati juróomi baaraam yëpp yi sotti ndox mu jóg loxos ko jóg fatu naar yëpp yuuxu ne ko yaa rasulullahi loolu sëñ Touba def na ko jàkkaarloog naar yi am na ci boo xam ne naar yi dañ ne ko ñoo ngi naan la yaay sunu maam rasulullahi te sunu maam rasulullahi amul woon takk ndeer weñ daawu ko tong te yow gis nañ ni am nga takk ndeer te weñ ñi dañ lay tong sëñ Touba ni tekk ba yàgg ni leen ndax seen maam rasulullahi xam ngeen ñaata yoon la ñëw jamono benn naar ni ko loolu day mbàkki kenn xamu ko sëñ Touba ni ko déedéet da nga naan xamuma ko ni tekk ba yàgg ni ko samaam rasulullahi ñëw na ñetti yoon jamono yoon wu njëkk wi ak leer képp la moo tax amul woon roo amul woon takk ndeer weñ mënu koo tong dal ni ko yoonu ñaareel wi daa boole leer ak roo moo tax amul woon takk ndeer weñ mënu koo tong ni ko yoonu ñetteel wi nag daa boole jëmm ak leer ak roo mooy Ahmadu Mbàkke mii toog moo tax ñu sañ am takk ndeer weñ ñu sañ ñoo tong loolu kon Mbàkke samaam rek nga fa fekk diggam ak rasulullah itam kenn mësu ko caa fekk Serigne Touba kenn ku ci nekk yaa ngi wax la nga woy rasulullah na nga defal rasulullah waaye diggam ak rasulullah kenn mësu ko caa fekk daa wax ni sum borom ci boppam moo ma tegtal rasulullah ndax alquran moo ma indi ci yàlla ma jàkkaarloog moom face to face maanaam jëhran dara doxul sama diggante ak yàlla ci nu mu defal alquran ndax Serigne Touba moo ni damaa fekk alquran ci paraas bu tumuranke ma ne ko yow téere bi yàlla bu tedd bi looy def fi mu ne ma gedd na àddina gedd doomi soxna yi ñi ma jotoon a mokkal yowmal xiyaam danaa layoog ñoom ñu yey leen ñu dem sawara ndax booba mag ñi li may wax am nañu ko xam réew mi am na ñoo xam ne àggoon nañ ci di taaxuraane alxuraan am na ñoo xam ne àggoon nañ ci di taaxuraane alxuraan benn dëkk ngay dem ñu naan la sëñ diw mooy kaang ma boo bindee alli wa beqi wala nga bindu kaamil da nga koy yët mu topp bu ca gisee yàq day takk ay jolooleem wut ay sabaram dem ca penc ma ñuy tëgg di fecc naan la rëppeelu nga del bind gestu baa nga dëkkee na far loolu xewoon na fa alxuraan mer Sëriñ Touba ni ko kaa ñu dem ma delloo la fa la yàlla tegoon defar lu ay lal yu rafet jënd ay mbàjji teg bu guddi jotee ñëpp jàpp ni Sëriñ Touba da ciy tëdd di nelaw mu yëkkati kaamilu alxuraan yi teg ci kaw lal yi booleeg parfum yi gën ca jamono jooje sikki ak limeeg miski la daan jënd du ci yem di ko pompe waaye day booleeg di ko woy sukk ci suuf di pompe alxuraan naan ko yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa qablu kunta tabibi naan ko min al xaqi jaa al xaqu lil xaqi fii sahbi bi xaqin mubinin laa yuaanihi min sahbi ñu ne ko looy junj mu ne kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa oxra min al karbi sëñ Tuubaa nee na foofu yi laa jaar ak alxuraan ba tax alxuraan yëkkati ma andi ma ci kanam suñu borom ma jàkkaarloog moom
nee na keroog yàlla moo ma tegtal rasulullah ni ma ahmadu ma ne ko mbàkke mu ne ma ku moom alxuraan ma ne ko yow mu woo jundu lay ba ñëw mu ni leen ku moom alxuraan ñëpp ni ko yow Sëñ Tuubaa nee na keroog la suñu borom ne ma ahmadu ma ne ko mbàkke mu ne ma may naa la alxuraan da koo bind dani malakani alxuraan tamlikan yadum bi annani xillun wa hibbun wa xadim malakani alxuraan rabbul alamin wa xaadahu liyal amin wal amin alxuraan joojee nag Sëñ Tuubaa ba mu ko amee da koo rafaatale jëm jii ñuy waxtaane muy Cheikh Abdoulahi Lahad danaa ci leeral tuuti ci kanam waaye Sëñ Tuubaa nee na sama digg ak rasulullah foofee la ma yàlla ne ma dangaa burle bunt bi alxuraan la indi waaye ku ñëw ci man dangay jaar ci rasulullah daa am lu ma bëgg a leeral rek ci diggante Sëñ Tuubaa ak yonent bi nee na Sëñ Tuubaa suñu borom moo ma tegtal rasulullah dala ni yàllahu ala muhammadin nee na juróom-ñaar fukki junni at am naa ko ci pays yàlla yi mënumaa gis leeru rasulullah nee na damay dox ba yàgg ma gis malaaka yi ñu ne ma koy seet man leen rasulullah sallallahu alayhi wa sallam muhammad nee na ñu won ma yonent yi fañ toog la tàmbalee ca Adama ba ci Aysa ma leen di xool la ñuy bari bari gisuma yonent bi ci seen biir ndax moom dañ koo ber Sëriñ Tuubaa dañ leen tontu wax ni lil kulli min jumlatil axyaari martabatun lakinnama ahmadul muxtaaru muxtaaru ñoom ñëpp nangu naa lañ doon waaye ki may wër daal mooy rasulullah nee na ñu nar a dem mu leen taxaw leen ndax bu ngeen demee day mel ni damaa weddi yi te weddiwuma leen ndax gëm naa leen dal ni shahida kullu sayidin yuxtaaru bi anna ahmadu huwa al muxtaaru ñu ne ko waaw lan moo tax kon nga tànn ki ngay tànn mu ni parce que rasuluna faaxa jamihi rusuli wal anbiyaayi wa huwa habibul mursali ñoom ñëpp lañ bëgg yonent bee ko yor te moo leen koy jox ñoo ngi mën a yem yonent bi la ñuy wër nee na ma ni warañ woon leen ginnaaw dox juróom-ñaari jéego yàlla won ma leerug rasulullahi nee na ku dul man mosoo koo gis xaqiqatul muhammadiyya ku dul Sëñ Tuubaa mosoo koo gis nee na keroog la ma ko yàlla won ci njoowaanu wurus nee na li tax ma xam ni tagg yi may tagg rasulullah yàlla nangu na ko nee na malaaka yi doon joow yonent bi mu mel ni luy nelaw te nelawul ndax wa aynuhu kaanat tanaam wa qalbuhu lam yanami daa gëmm ay bëtam waaye ab xolam du nelaw nee na joow yañ ko doon joow saay bayit lañ ko doon joowee dañuy joow naan samsu sumuusi rasu ruusi xayrul anisi lil awliya yi nee na maraam wuti rasulullah nee na keroog laa jaayanteeg moom ndax dama koo yeeyee teggi ñu ni ko loo ko wax mu ni dama ne cas sama xalima aras ak kursi yoog malakoot ñëpp bokk jaayoo ndax Sëñ Tuubaa nee na bu ma masaan ni cas sama xalima aras day yëngu iza katabtu tazza arshul baaxi wa sabahat malaykati baaxi nee na ma yee rasulullah yeey teggi ñu ni ko loo ko wax mu ni dama ni cas sama xalima jàkkaarloo moom ni ko antal karimu annal xadimu dëhran udimu fii kasana yi anta yow rasulullahi alkarimu yaa ji tedd nee na yonent bi ni xifee jàkkaarloog man ma ne ko anta yow rasulullahi alkarimu yow dong yaay doon sànjeet gi anta yow rasulullahi alkarimu yow laa doon wër gis naa la anta yow rasulullahi alkarimu li ma bëgg mooy nga féetewoo toog ci sama yi ventilo yi clim yi di la upp waaye annal xadimu bàyyil ma dugg àll bi loo bëgg ma andi la nee na keroog yonent bi daa téye ci loxoom ni ko ku fi mas a jaar daa am lu mu jaayanteeg man ñi fi jaaroon doon tagg rasulullah Kaxab Xasan Busayri Kaxab njëkkewu ko histoire bu gudd la damay bañ a guddal waa Màkka dañ daan def bu ñu la meree woo ab woykat mu lay ŋàññi ñu def ko Kaxab di ŋàññi rasulullah ba yonent bi ni ku gisati Kaxab deretam yeey na la mu gàddaay génn keroog bi muy ñëwaat Màkka daa dajeeg mbokkam ni ko bëgg naa dellu Màkka mu ne ko loo def Muhammad mu wax ko mu ne ko moom day ku bari njéggal la boo ko waxee lu rafet mu jéggal la keroog bi muy ñëw kër rasulullah daa kaalaw ba bët yi feeñ fekk yonent bi ci jàkka ji muy waaraate bañ jullee ba noppi rek Kaxab jóg tàmbali di ko tagg ba yonent bi yëkkati addiya jox ko mu ne ko xanaa Kaxab ma la waxoon wax ju ñaaw ji ba la waxoon lii nga jéggal ko mu ne ko waaw mu ne ko annaa Kaxab kon njëkkiwul tagg rasulullah Xasan daa feebaroon bu sayri daa rafle woon lenn lu ci nekk xisa bu gudd la moo tax yonent bi ni ko ku fi ma sa ñëw sa intérêt bopp la fi indi ba nga ko matalee dangaa dem yow nooy def ak gars yi Sëñ Tuubaa ne ko du ma signé ak yow contrat dëhërën diirub jamono uddi mu danaa saxal sa naa yi ay tagg fii ka ci yow li nekk asamaan ak suufa ngi am du ma den di la tagg nee na keroog yonent bi daal ni nikk ci loxoom ni ko signé ko Sëñ Tuubaa ni cas xalimaam signé ñu ne ko loo wax mu ni salaatu sitta bi mat yi sitta taati yi batta mahati saa yi dal def salaatu ala bi jox yonent bi alxuraan jooji ma tudd léegi nag Sëriñ Tuubaa da koo rafaatale Cheikh Abdoulahi Lahad Cheikh Abdoulahi Lahad keroog bi mu gënee àddina Sëriñ Tuubaa baat boobu yi mu wax rek doyoon na sëkk ndax mooy moom mii am naa ci moom yaakaar keroog bañ koy tudd Sëriñ Tuubaa wax ni baatub Abdul Ahad ku ko man saw yaram araamal la sawara ca njëreem ñii dañ doon bind ci aw seng ñii di bind ci ay këyit ñii naan déglu ma wax ko Abdul Ahad ñu ne ko déedéet mënoo ko de mu naan Abdul Ahad ñii naan mën naa ko loolu rek doyoon na sëkk ba mu matee jàng Sëriñ Tuubaa ba mu ko yëkkatee jox ko Sëriñ Hamsatu Jaxate dani ko joxuma la ko ngir dangay ndi jaayam damaa def ci yow lool xam naa ko moo tax ma bëgg nga def ko ci moom nee na am na yoon woo xam ne daa ànd ak Sëriñ Saaliw ñëw njaareem bi mu ñëwee sëñ Amsatu ni ko moom day def lu muy jàng da koy fàtte
ma bëgg nga ñaanal ko. sëñ Tuubaa da ko woo ñaan ba noppi dali ngaa gémmiñ ci tifli ko keroog la sëñ Abdou Lahad tàggoog fàtte booba la ko sëñ Tuubaa jox alxuraan. ku gis ni mu defal sëriñ Tuubaa ci alxuraan da nga xam ni moom ci boppam mooy borom alxuraan. mu doon koo xam ni référence la war a doon nag ndax jamono ji ñu toll yaakaar naa ni nit mënta def dara te jiitaloo si Abdou Lahad wala jëfam ndax ñeme responsabilité gi newoon ci sëñ Tuubaa da koo donn ba mat sëkk. lépp lu mu masaan a war a def du ca xaar kenn da koy def ba mat sëkk yemale ñu jàpp ko ak ñu bàyyi lépp lu mu war a digle mu digle ko lu mu war a wax mu wax ko loolu yi nag tey jii la ko yoon wi laaj. kon nag Mbàkke ñoo ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu te wér ba yéene ji nga xam ni moom nga am ci taalibe yi ak yéene ji nga xam ni moom la taalibe yi am ci sa jëmm ji tedd ji Mbàkke yal na ko suñu borom mottali. royukaay nga yaakaar naa ni kenn mënta wax si Abdou Lahad Karam lu dul ni ak a baax rek nga ci mën a teg benn baat bi benn la foo mën a dem muy tiijaan bi muy murit bi muy xaadeer bi muy laayin bi yow doonoo koo xam ne ci tariixa ngay dox yow lislaam la ñor. képp koy wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi rek Mbàkke boole nga ko sa bopp. loolu nag mooy jikkoy sang loolu mooy jikkoy Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa loolu la bëggoon Sëriñ Tuubaa luy boolee kan na sekk la bëggoon. kon nag Mbàkke yaa ngi ci loolu ñoo ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te wér ba yéene ji nga xam ne moom nga am ci taalibe yi ak ji taalibe ji am ci yow yëpp Mbàkke nga àggale ko. ku rafet yéene nga ku rëy yéene nga itam ndax junj nga ñu ko démb doon gone du tee am jomm loolu nga ñu junj démb te xam nañ ko te Mbàkke dañ lay ñaan it ñun ndaw ñi nga ñaanal ñu ba baat boobu yi nga xam ne moom ngay bañ ñun ñu bañ cee dugg muy sën maarab boog petit maarab gone du tee am jom ñaanal ñu ñun ñu doon ay ndaw yoo xam ne dañuy am jom fas yéene liggéey Sëriñ Tuubaa ba doon ñu dégg lenn loo xam ne lu la neexul saa soo ñuy dégg daal dégg ñu ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi boole ñu ci ñi nga xam ne daal mooy li Sëriñ Abdou Lahad firee woon alxuraan dal ni alxuraan ñetti masque yi rek ci nekk masque ak yet masque ak néeg masque ak lonk masque ak yet gi mooy ñu jub te dëng te dootuñu dëng ba ilaa yawmi diin boole ñu te ñoon allazina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun wallazina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum yuqinuun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun boole ñu te ñoon Mbàkke dañ bañ a dégg sax ñi nga xam ne ñoo bokk ci inna allazina kafaru sawaun alayhim wa anzartahum am lam tunsirhum la yuminuun xatama allahu ala qulubihim wa ala samihim wa ala absarihim xishawa wa lahum asabun asim Mbàkke yàlla buñ bokk ca ñooña nañ bokk ci liif gu njëkk gi gàcce desit mooy fi xulubi maradun fasadahumullahu marada wa lahum azabun alim bi ma kan